nit ñi de layoon na ma ak ñoom ci fii njëkk ëllëg fa ñu jëm, ndax wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyi fi. lii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko wax, te Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke doomam mas nu koo nettali. kon ku ñu wax lu safaanoo ak lii Sëriñ Tuubaa daan wax, daan ko jëf walla mu daan ko bind, say waxi bopp rekk la, yoonu ku tedd ki sëriñ bu mag bi nekku ci. fan la Sëriñ Tuubaa tegoon alquraanul karim? li borom bi wax ci téere bi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiruun, nun noo wàcce alquraan te nun noo koy sàmm. wér na cëng ne Cheikhul Xadim bokk na ci yoxo yi yàlla di jaarale sàmm googu alquraan. topp leen ma firndeel lii ma wax ci minute yu gàtt. assalaamu aleykum. ndax am na ku gën a bëgg, gën a fonk, gën a dundal alxuraan Cheikh Ahmadou Bamba? su amee it bariwul. bëggam ak fonkam alxuraan siiw na lool, te Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mas nañu ko xibaar ne Sëriñ Tuubaa daawul nangoo jël dara ci ay yoxoom lu dul alxuraanul karim. lu ko nit masaa jox tegal foofu rekk la lay wax, ba mu des alxuraan. moom da ko daan nangoo ak ñaari loxoom. waxi Sëriñ Tuubaa ji may waaja indi day firndeel itam ak bëggam akuk fonkeelam alxuraan. yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. yow téere bu tedd bi, yaay sama soppe, yaay sama xarit, niki nga nekke woon sama doktoor. yeneen waxam yii tamit luy wane ak fonkeelam la alquran. kon zil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab. sama ndàmb, maanaam sama trésor, mooy alquran, xadiis ak teggin, déet xaalis wala wurus. Sëriñ Tuuba ni mu dundeele alquran. Cheikhul Xadim nee na kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni iday tarda. téere bu tedd bi mujj na di sama wird, te ci moom la ma yàlla dàqale noon yi. mu dellu wax ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidq. sama alal, sama àgg ca yàlla ak sama tedd nga ci jàng alquran la nekk. ci moom la ma yàlla defe ma di siddiq, ku dëggu. Cheikh Ahmadou Bamba ni mu sàmme alquran. waj'al bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayati. defal sama dund yow yàlla ci barke yonent bi al muntaqa muy kaaraange guy sàmm alquran. sëriñ bi teg ci wax joo xam ne jabootam gépp ak yoonam wépp la engagé, te ñu war cee tënku. bi xidmatil qur'ani wal xadiisi yathbutu laa bi zahabin mawruufi. sama ndono mooy liggéeyal alquran ak xadiis, déet wurus wu ñuy doon. waxi xaadimu rasul yii yépp nag doyoon na sëkk ci wane fi mu teg ak fi mu toll ci bëgg alquran, fonk ko, dundal ko ak sàmm ko. waaye yemul ci wax dong, da koo jëf. jëfam yii ma leen fas yéene gaaral ay misaal rekk la ci. taxawal na ay daaray kaamil di kuréel yuy jàng alxuraan ñeenti yoon bis bu nekk ci Tuuba, Jurbel, Daarul Muxti ak yeneen dëkk. te bi mu taxawalee kuréel yooyu di daaray kaamil ba léegi ëpp na téeméeri at.
taalif na ay xasida yu bare yoo xam ne da ko tëggee ci ay alxuraan. lii di majmua quraaniya nga xam ne ëpp na 800 xët te nekk daaray kaamil misaal la ci. taalif na yeneen yu bare bari ci ay xasaayit yoo xam ne ay alxuraan la ko tëgge. doomam jii di Cheikh Saalihu Mbacké taxawal na ay daara yoo xam ne lu mat 10 junniy ndongo ña nga fa woon mu jël leen ñoom ñëpp en charge bu ñu fay dara. sëtam bii di Serigne Moustapha Bachir taxawal na fi ca Poroxaan daara joo xam ne tey jii lu mat 200 ak juróom fukki xale yu jigéen ñu tudde leen wayjuru sëriñ bi maam Jaara Buso ña nga fay jànge. ñoom it ñu jël leen ñoom ñëpp en charge kenn du ca fay. sëtam bi itam di Cheikh Mouhamadul Muntaxa xam ngeen ni taxawal na ànd ko yoon wi yëpp ca Touba complexe boo xam ne ay milliards la jar te ci biir complexe ba am na ca daara joo xam ne lu mat 700 xale yu góor ak yu jigéen ña nga fay jànge te kenn du fay dara. noonu la taxawale itam daara ca Mbàkke Bawol yoo xam ne lu mat 313 ci ay xale ña nga fay jànge alxuraanul karim. kër alxuraan war a jar lu mat 2 milliards Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalif général de Mouride dénk na liggéey bi sas ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fii ñu toll ña nga ca di ko liggéey. mu war a doon kër goo xam ne day sàmm ak di dundal bépp xam-xam bu aju ci alxuraan. Cheikhul Xadim yëpp bisam bii di màggalu Tuuba man nga ne bokk na ci jamono yi ci at mi yoo xam ne moo ëpp lu ñuy jàng alxuraanul karim ci àdduna bi yëpp. ndax xalif bu ne su màggal gi jotee da ngay ñaan sàkku ci taalibe yi ku ne bala ngaa màggal si nga jàng wala nga jàngalu 2 kaamil gën jaa néew. ca bisub màggal ga noonu la ko taalibe yi wéyale nga xam ne dañuy sàkk sax ay barab yoo xam ne jàng alxuraan rek ay junniy yoon lañu cay def. loolu nag ku ko xayma danga naan gën jaa néew millions yi yoon danañ ko jàng alxuraan ci jamonoy màggalu Tuuba. jëf yi yépp nag day dugg rek ci jëfi Cheikhul Xadim akub liggéeyam ci alxuraanul karim. leneen liy wane ak màndargaal jëfi sëriñ bu mag bi mooy ndongo yi bawoo Tuuba tey gàddu lu bare bari ci ndam yi jëm ci joŋante alxuraanul karim ci biir réew mi ak ci bitim réew. li koy misaal di ko màndargaal mooy ren jii rek ci 2026 concours bi gën a mag ci Sénégal di concours fondation Sénico ci fukk yi nga xam ne ci biir Sénégal ñoo gàddu joŋante alxuraan boobu fukk yooyu mën nga ne juróom yépp ndaw ñu jóge Tuuba lañ. lii lépp nag nañu bàyyiloo xel li ma waxoon léegi ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ñu ko mës a nettali ci waxi Serigne Touba. nit ñi de layoonam ak ñoom ci fii njëkk ëllëg fa ñu jëm ndax wax naa ñu dégg jëf naa ñu gis bind naa bàyyi fi. kon mbokk yi fii la Cheikhul Xadim nekk lii la wax lii la jëf ci digganteem ak alxuraanul karim. keneen ku leen wax leneen lu safaanoo ak lii ak ku mu mën a doon waxam jooju waruñu koo déglu waruñu koo jàpp. nanu mooy kon ci li ñu Sëriñ Tuubaa wax li mu jëf ak li mu bind te muy lu leer nàññi. jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen ma doon topp. salaatu wasalaam ala rasulillah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu